tur lañ leen di wooye ci sama tur man Ahmadou Bamba lañ leen di wooye kon nag bu ngeen nee jàkk loolu rek bañ koo fàtte su boobaa ku leen wan gannaaw itam du leen naqari fakkaanoo nekkoon nañu ñoom dongo yi yartawoona di mandi isa wara doon dem rot nañu furaata mawaahibi cheikh yi ndox mu neexum waarey sëriñ bile wayan chatoon te ñuy sawar wayas yi xoon te ñuy yuuxu waya xusoon te ñuy fecc aw nee na bu ñu mësaa dégg wax yu mel nii mu bàyyi ko ci sëñ bi nga xam ne waxam day dal ci xol mel ne kënu ñu ko mësaa dégg nee na dañuy mel duñ ko tayati dañuy yuuxu dañuy daan dañuy fecc wa fi haadihi l muddati ci bile diir ak tara baril na a cheikhu sëriñ bi al manzumaati wayya al ilmiyata yay ko jug xam-xam wal madixiyata ak yay ko jug tagg fa nazama te mu way masalikal jinaan la misla déetum kem am na ñuy bind la masila déet am kem la xoo di ko ñeel fi tasawuf ci tasawuf fii nax yu alfin ci lu tolloog junni wa xamsi mi atin ak juróomi téeméer wa salaasat ak ñett wa salaasatin wa xamsiina ak juróom fukk baytan ci ay bayt wa mawaahibal qudduusi ak mawaahibal qudduus wa xayraha ak ku dul ñoom yeena ci diir boobu nag sëriñ bi dafa bari yum fi taalif ci ay way yoo xam ne yee dafa jëm ci wàllu xam-xam bu ñuy jàng ci wàllu diine ak yu jëm ci wàllu tagg yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci diir boobu sax ci la waye masalikul jinaan nga xam ne téere bu mel ni moom ci tasawuf jafe na moom nag nee na moom masalik war naa mat junniy bayit ak juróomi téeméer ak juróom fukk ñett lim ci teg na ak mawaahibul quddus muy waxan na la ne la ci jamono dundu waajuram Maamoor la ko sëñ bi taalifoon ba Maamoor jot na koo jàngal sax ñenn cay doomam ba waxan la ko ci gannaaw teewul nag mu tuddaat ko fii wa fi haadihi l muddati ci bile diir saddara la jiital maanaam la seexal waaye liñ jublu ci seexal googu rek mooy defar la ba nga defaru xam ni mën ngaa defar ñeneen ñu ber la nag nga yor ñeneen di leen defar kon saddara la jiital kasiran lu bari min kibaari ashaabihi ci way magi taalibeem yi ka cheikh ni ki sëriñ ba Ibrahima Fall wa cheikh ak sëriñ ba Ibrahima Sarr wa cheikh Anta Mbakke wa cheikh Adama Guèye wa cheikh Hassan Ndiaye wa adrabihim ak seeni kem nee na ci diir boobu la sëriñ bi wàcce dongo yu mag yii nee na diir boobu ci la sëriñ bi defare ñii ba ñu defaru mu ber leen nag ñuy defare waat muy sëñ Cheikh Ibra Fall sëñ Cheikh Ibra Sarr sëñ Cheikh Anta sëñ Adama Guèye ak sëñ Assane Ndiaye ak ñu demee ni ñoom wala mas daadat ba nga xam ne dolliku na idaayatu naasi loruk nit ñi la ñeel ko fi Mbàkke ci Mbàkke Bawal abraaran ñenn ñi di way baax wa fujjaaran ñenn ñi di ay saay-saay hajara gàddaay na wa banaate mu sanc sharqiya Mbàkke ci penku Mbàkke xasran ab sanc xasru day firi pale wala njëndi dëkk bu mag waaye ab sanc rek mënees na ko firee fii samaax boobu tuddi na ko daaru salaam su man taqala topp mu toxu ilihaa jëm ca moom fi awaa ili xaami dasasin ci njëlbeeni atum dasas mooy 1304 ci gàddaay gi di war a soreek 1884 ci atum tubaab mi fii safari ci weeru safar di yobbu xuda ngir mu sori xani naasi walis nit ñi lil ay na li ngir sabab ya al mutaqaddimati aji jiitu kon nee na sëñ bi mu nekkee Mbàkke te nekk ga jafe lool ndax nit ñi as di ko wut si bàyyi seeni bokk bàyyi seeni sëriñ te loolu naqari ña nga xam ne ñoo fa nekkoon di nit ñu tekki loolu daa tax rek mu far ñëw Daaru Salaam nag moom fa ñëw ci weeru diggi ci at mi mu la wax mi atum 1304 ndax bëgg na moytu rek
lor yooyee fa doon xew jàppante yooyee falam yastat te dolikuwut huwa moom wa ashaabuhu ak ay dongoom bi zaaka ci loolee illa isaayatan ndare ak lor minal fariqayni ci ñaari kuréel ya waaye nee na bi mu ñëwee Daaru Salaam ba tey taxut lam doon daw ci xeet lor yi ko nit ñi lor taxul loola itam wàññi ko daa far loolu ko sax daa far yokk sax fa makka sa mu sax naxwa sanatin lu tolloog at wasiiratu te doxalin wa mustaqiyatun aji jubla tarxaa dana yéeg wal ashaabu te àndandooya muy dong ya yazdaaduna danañu dolliku xalaa sayrihim ci seenub dox yataxaadadoona danañu dimbalante wal wufoodu te mbooloo ya muy délégation yi tatara dafu danañu toftaloo wal arsaaxu te wërsëg ya kal amtaari ñi ngi mel ni ay taw neena foofu Daaru Salaam sëñ bi daanaka benn at rek la fa toog waaye at moomee téewul rek moom ni ko yàlla dimbalee lépp mbiram yépp dox aw ci yoon dongo yi yokk tey jub tey jubal ak dimbalante mbooloo yi koy seet si délégation yi fu nekk ñu bàyyi koo fa alali adduna yi ñu xeeti wërsëg yi mel lépp taw ci kawam yàlla di ko sotti ci kawam su ma taqaddama topp mu jiitu mooy topp mu avancé amaamal qasri ci kanam sanc ba sharqiya shimalihi ci penkub càmmooñam ba bi naxwi xamsati am yaalin ci tolloog juróomi mil aw sittati am yaalin wala juróom benn mil fa banaate mu sanc tuuba awaaxira xasashin ci mujj atum xasas nag mooy doon 1305 ci gàddaay gi du war a sori ci atum tubaab 1885 aw awaila wasashin wala ci njalbeeni wasash yi 1306 su man taqala topp mu toxu bi xiyaalihi ànd ak njabootam nga ilayha jëm ca moom nee na bi sëriñ bi nekkee Daaru Salaam te taxul lori nit ñi wàññiku dafa dandu ba ca lu tolloog juróomi mil mbaa juróom benn mil nag war naa jege kilomètre ak genn wàll lu tolloog loolu daal ca penkub càmmooñ ba la sëñ bi dandu ba foofa mu sanc fa ab dëkk tudde ko Touba sancub Touba boobu nag nee na benn muy ci mujj atum xasas te mooy 1305 bu dee ci atum tubaab du soreeg 1885 wala boog muy ci njëlbeeni wasas nag mooy rek 1306 te bu dee atum tubaab ma itam du war a soreeg 1886 nga xam ne kon date boobu ci la sëriñ bi sanc Touba gannaaw ba nag la door a indi ak njabootam ndax dana leeral léegi ne sancul fa saasa daal di ñëw mokk njabootam fa saasa yi saasa axbarani xibaar na ma cheikhuna sunu sëriñ wal xalifatu xalifa ba ak saani bi aji ñaareel Muhammadul Fadilu te mooy Muhammad al Fadil sëriñ Fallu mi ngi gane àdduna 1886 bàyyi ko fii 1968 xibaar na ma ne ànd axaahu naka mbokkam ma Muhammad al Mustafa te mooy cheikh Muhammadul Mustafa al xalifata kay xalifa al awwala bay aji jëkk walida jureef na ko fii daari salaam yi ci daari salaam laylata jumhatin ci guddi ajjuma xaadiyata xashram yi fukkeel ak benn fii muharrami xaami wasashin ci tam xaritu atum wasas ci 1306 qabla intiqaali cheikh yi ci njëkk toxoog sëriñ ba li amal intiqaala ngir naka toxu ga ci la waxees na ne fi jumaada athaniya mi ngi amee ci jumaada athaniya sëñ bi taalif moo wax ne sunu sëriñ di xalifatu sëñ bi bu ñaareel te mooy sëñ Fadlu nee na mooma xibaar ne ma saa mbokk sëñ Moodu Moustapha te mooy xalifa bu jëkk bi mi ngi gane woon àdduna ca Daaru Salaam ci guddig àjjuma goo xam ne ma nga tombeek fukk ak benn ci weeru tam xarit woowee mooy guddi ga moo tombeek fukk ak benn ci weeru tam xarit woowee di atum wasas muy 1306 te nag booba sëriñ bi toxu fii gut Tuubaa ndax nañ toxu fi gi moom
ngi amee ci weeru maamu koor wax kon sanc ba moo amee ci mujjug xasas wala ci njëlbeen wasas waaye nag nee nañ jëmmi ñëw ga toxu ci Tuubaa moom mi ngi amee ci weeru maamu koor wax wa fii laylati kasi rajabin ci guddi kasu rajab as-saabihati te mooy ab juróom ñaareel wal xishiin ak ñaar fukk min hu ca moom rajab wulida la jureef cheikhuna sunu sëriñ muhammad al fadil fakaanata nekk baynahuma seen diggante wila datan ci ak juddu sittatu ashhurin juróom benn weer wa sabaxat xashara ak fukk ak juróom ñaar yow man ci ay fan baaraka yàlla na dollee barkeel allahu yàlla fiihima ci ñoom ñaar nee na ci menn at moom nga tudd nag at mi nga wax léegi mooy 1306 bu dee ci gàddaay gi tombeeg 1886 bu dee ci atum tubaab wax nga ca waxtu wa ca sëñ Moodu Moustapha gane adduna mu ne nag bañ demee ba ca weeru rajab wa rajab ci wala foofu la ñu tuddee ndeyi koor nga xam ne moom la barax lu sës ci moom jumaada saaniya mooy maamu koor rajab nag moom ñu wax ndeyi koor waaw kon dañ tolloo ci weeru rajab woowu nag ba ci guddi ñaar fukki ak juróom-ñaar fukki ak juróom-ñaar guddi ñaar fukki juróom-ñaar ci weeru rajab daal ci at moomee ci la sëñ Fadlu gane adduna nga xam ne kon boo seetloo diggante gane adduna ak sëñ Moodu Moustapha ak gane adduna ak sëriñ Fadlu seen diggante nee na war naa tolloog juróom-benn weer ak fukki fan ak juróom-ñaar mu ñaanal leen yàlla dolli leen barke nga xam ne kon na ngay wax ne sëriñ Fadlu bu dee ci ati tubaab yi mi ngi gane adduna 1886 génn adduna dëkkaaleeg boroomam 1968 mi ngi nekk xalifa nag moom sëñ Fadlu 1945 ba ci 1968 bi mu génne adduna sëñ Moodu Moustapha mën nga ne mi ngi gane adduna 1886 dellu ca boroomam 1945 mi ngi toog ci xilaafa gi 1927 bi sëñ bi ñibbisee Tuubaa wuy ji boroomam dëkkaaleeg boroomam la sëñ Moodu Moustapha toog ci xilaafa gi nekk fi nag ba 1945 yi mu génne adduna dëkkaaleeg boroomam boobu li da juréef na baxdahumaa ci seen gannaaw cheikhuna sunu sëriñ Muhammad al Amin dañ meene ko sëriñ Baara shaqiqu cheikhi mi bokk ak ndey ak baay sëriñ ba al Mustafa te moo di al Mustafa imma fii xasashin benn muy ci atum xasas mooy xaalonku ak siin soow ak siin bu tooy muy junni ak ñetti téeméer rek juróom-ñett mooy 1308 ci gàddaay gi du fa rek ci atum tubaab 1888 aw fii tasashin wala ci atum tasas mooy 1309 su boobaa mu war a tombeeg 1889 nee na sëñ Baara mi nga xam ne moo ko sëñ Moodu Moustapha ñoo bokk lépp moom mi ngi gën a àdduna benn nga ne ci atum 1308 mbaa nga ne ci atum 1309 du sori loolu lu ci mën doon bu dee ci atum tubaab itam bu dee ci noonu du sori 1888 wala 1889 wa makasati sax a cheikhu sëriñ ba fi Tuubaa ci Tuubaa yéex yi bu di fàddu weer jëfu te muy dellu si waya taqallabu te muy wëlbatiku fi xawaa layha ci ay kéewam ci li ko wër moom Tuubaa ilaa qasrin jëm ci ab sanc min qasrin bàyyi ko ci ab sanc ka daaril mannaani li ki daaril mannaan wa daaril rahmaani ak daaril rahmaan wa daaril quddus ak daaril quddus dina gis bi ñëwee Tuubaa nag dañu def léeg-léeg mu génn dellu si waat rek léeg-léeg itam sanc yi nga xam ne moom la sancoon ci Tuubaa tam nekk ay kër léeg-léeg mu nekk ca fee léeg-léeg mu nekk ca kër gële léeg-léeg mu nekk ci kër gële niki léeg-léeg mu nekk daarul mannaan léeg-léeg mu nekk daarul rahmaan léeg-léeg mu nekk daarul quddus wala yaalamu du xam tafaasila waqaa'ihi teqaley ay xew-xewam
fi ma ci la nga xamni baynahu nek na digganteem wa bayna rabbihi ak diggante boromam wa fi nafsi ak ci bopam wa fi ma baynahu ak la nek ci digganteem wa bayna ashabihi ak diggante ay dongom min anwahi tarbiyati ci xeeti tarbiya wa tarxiyati ak yéegal wal ixraaj ak génne wal idxaali ak dugal wa taalimi ak xamle bi tawalifi ci taalifiya wa fii ma ak ca la nga xam ne baynahu nekk na digganteem wa baynal abraari ak diggante way baax ña minal mudaaxalaati ci ay duggante wala munaasahaati ak ay xëccoo li ajli abnaihim ngir seeni doom wa talaamidatihim ak seeni dongo allazina ña nga xam ne yataqallabuuna danañu walbatiku ilayhi jëm ci moom wa fii ma ak ci la nga xam ne baynahu nekk na digganteem wa baynal umaraay ak diggante buuri aduna yi wa wazaraihim ak seeni jaraaf minal munaasahaati ci xeeti xëccoo ghiratan ngir fiir xalaa mulkihim seen nguur bi kulli tawaifihim ànd ak mboolem seeni kuréel fi kulli nawaaxi ci mboolem wàll yi illallahu ndara yàlla al muhiitu mi aji wër xelman ci xam bi kulli shay'in ci mépp mbir neena diir boobu nag li nga xam ne moo fi am ci xew-xew ci diggante sëñ beeg boromam ak diggante sëñ beeg boppam ak diggante sëñ beeg dongom yi ci nam leen doon tërbiyaat nam leen doon tarxiyaa ak mbiri sëñ bi ci dugal ak génne ak taalif ak jàngale ak diggante sëñ bi ak doomi soxna yi nga xam ne seen doom ak seen dongo dañ daan ñëw fekk sëriñ bi bàyyi leen ñoom te loolu naqari woon leen lool ak itam sax diggante sëriñ bi ak ceddo yi ak doomi ceddo yeeg buur yeeg seen ndag ndax ñoom itam dañoo fiiroon lool ci seen góor ndax gis nañ ne mbirum sëñ bi moom ñi mu nar a doxee mooy bu dee ab ceddo dana ñàkk gàngooram bu dee ab sëriñ tam bu wéyee nii sëriñ ba dana ñàkk ay doomam ak i taalibeem nee na lii yëpp tax na nag muy ay mbir yu yaatu yu baree bari yu tas ci wet gu ne yoo xam ne nee na yàlla dong moo ko xam dëgg-dëgg moom mi nga xam ne ëmpalewul dara waaye kenn mënu koo jéem a takk fii di ko wax yàlla daal moom moo ko xam waxala kulli xaalin ak ci mépp mbir nag ak lu mën di am daal moom fasiratu doxalin wa mustaqimatun aji jubla woon wal ashaabu te donga ya mustaqimoona way jublañu yasdaadoona danañu dolliku kulla waqtin ci bépp waxtu waxee nin ak ci bépp jamono nga xam ne fa man atlaqahu koo xam ne boyal na ko maanaam yeewi na ko minhum ci ñoom dahaba mu dem mustaqiman mbir mu ngi aji jub wa man daxala ku dugg itam daxala mu dugg mustaqiman mbir mu ngi aji jub ila an xasalat jëm ci ba am alxarakati yëngatu ba al muttasilatu ba aji jokku bil xaybati ci tukki ba al bahariyati bi ko ju géej ak lu mën di am daal nee na sëñ bi moom yàlla daa jubal ay mbiram lépp tegu ci aw yoon dongo yi jub xocc di yokk saa yu nekk ku ci ñëw daal nekk ci yoonu njub ba kera nga fi bàyyi ko boo delloo itam nga xam ne moom moo la yow it fekk na mu defar la ba nga xam ne ngay defarewaat waaye weesu ak yàqu noonu la mbir yi demee nag rek ba yàlla dogal tukki géej bi nag ñëw ak sabab yi nga xam ne moo koy sabab moom tukki géej gi loolu sax dog bi ci topp di daal di bëgg a wax sabab yi nga xam ne mooy sabab gannaaw yàlla tukki géej gi am kon faslun li ab dog la fii binaa yi ci ak sancam fii jolof ci jolof awalan ci njëlbeen wa sababi yi ak sababam day bëgg a wax li tax sëñ bi bàyyi ko Tuubaa dem sanc foofa ci jolof ak nam fa nekke woon axbarani xibaar na ma cheikhuna sunu sëriñ wa bunu xaali cheikhina te doomi nijaayi sunu sëriñ muhammad te mooy muhammad ibnu muhammadin busa ibnu muhammad busa kay doomi muhammad buso almaaruufu ka di ko xame bi mbàkki buso ci mbàkki buso ni anna sababa binaa i cheikh yi naka sababu sancuk sëriñ bi fi ardi jolof ci suufus jolof mooy anna naas nag nit ñi lamma katuroo ba ñu baree fii Tuubaa ci Tuubaa wa tazawaja te takk soxna kasiirun ñu bari minal ashaabi ci dongo yi wan taqala te toxu ilayha jëm ci Tuubaa kasiirun ñu bari mi mën ci ña nga xam ne te ëxaloo njabootu woon nañu fil quraa ci dëkk yi
bi ahalihim ànd ak seen ñoñ seen njaboot ixtalatat jaxasoona ahlu tarbiyati yi ñoñ tarbiyaam nga al mahdati kay aji sell bi xayrihim ak ñu dul ñoom ak ñu bokkut ak ñoom faxtalati xët min nizaamil amri ci nosut mbir ma ruknun ab ponk si mat laa min ne sunu sëriñ di doomi nijaay sunu sëriñ te mooy sëñ Mbàkke Buso waaye mi ngi tudd Muhammad baayam tudd Muhammad waaye sëñ Mbàkke Buso lañ ko gën a miine moom nag doomi nijaay sëriñ bi la ndax xam nga ne waajuram muy sëñ Moodu Buso moom maam Jaara ñoo bokk lépp ne sëñ Mbàkke Buso nee na ma li tax sëñ bi sañ ci Jolof mooy dafa mujj Tuubaa jaxasoo lool ci mbooloo nga xam ne nit ñi bari nañ taalibe yi sax ñi ci am soxna bari na doole ca nag ña nekkoon ca àll ba sax dañoo wëlbatiku tox ci Tuubaa ànd ak seen waa kër loola tax nag ñi nga xam ne ñoom la doon tërbiya ñu war a wéet bañ def ci ñoom li ñu def ci ñoom di jaxasoo mbooloo mi ci des te xam nga ne loolu sëñ bi taamu ko woon ndax ku ñu tërbiya moom daa war a beru ba defaru door a jaxasoo waxuwa te moom loolu xilaafuma mooy wuuteeg la nga xam ne kaana nekkoon na yuridu di ko namm min i'tizaalil muta'allimiina ci berub way jàng ñi qur'aanan alqur'aan wa ilman ak xam-xam jaaniban ci ak wàll wa axzi ahlil xidmati ak jàppug ñoom liggéey ba almahdati kay aji sell jaaniban ak wàll wa shaqata tiis xalihi ci moom ixtilaatu nawxayni jaxasoog yaari xeet ya waxtilaatuhum te seenu jaxasoo bi xayrihim ak ku lu ñoom sax ashaqu moo gën a tiis maxamaa ànd ak la nga xam ne in damma tàpp na ila dalika jëm ci loolee min ashawqi ci ak sopp ashadidi guy aji tar ila xajji baytillahi jëm ci aj néegub yàlla ba alxaraaj ba di buñ ormaal wa siyaarati nabii ak siyaara yonanteem ba alkarim bay aji tedd sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallama wa sharafa te mu teral ko wa xazama te mu màggal ko xataa saara ba mu mujjoon sax yabooxu di tudd bi ci moom li baadi xawaasihi ñeel lenn ci ay xejjam nee na sëñ bi la mu bëggan naka jekk moom mooy ñi jàng alquran ak xam-xam dañuy beru ci wet daa bëggan sax ñi jàng alquran beru ci wet ñi jàng xam-xam beru ci wet ñu bañ a jaxasoo ñi nga xam ne itam liggéey mooy seenu wàll ndax seet na ñoom jàngal leen wees na ndax kii tarbiya moom muy sëriñ bi mooy xam kenn ku nekk lay defar mbiram ñe daleen di féetale jàng ñe mu féetale leen jàngale waa am na ñoo xam ne nag moom wees nañ jàngal jàngale du seen mbir ñooñu moom la féetale liggéey bi léegi daa bëgg nag ñooy liggéey beru fële ñuy jàng itam beru fële ñaari kuréel yi bañ a jaxasoo nee na ñaari kuréel yi jaxasoo mooy ñi jàng ak ñi liggéey sax gën a lu ko woon rawante nag ñi jaxasoo ñeneen ñu bokkut ak ñoom loolu moom moo gën a doyati waar te boole ci itam nee na boobu sëñ bi amoon na yéene dem aji màkka siyaare yonante bi itam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba jot na koo wax sax ñenn ci ay xejjam axbarani xabaar na ma baadu ashaabina lenn ci sunu àndandoo yi minal bayaadini ci naari gànnaar yi ak daymaani yéena ñu bokk ci waa daymaan te Muhammad ibnu Hamd al abhami noonu la tudd ni ànd na cheikh naka sëriñ bi xaala waxoon na la ñeel ko fi dalika alxaami ci moomale at fii Tuuba ci Tuuba ne ko xëllaka ndax ñeel na la ilal xaramayni jëm ci yaari xurum yi asharifayni aji tedd min shawqin genn cofeel kultu ma ne ko ajal waawaaw wallahi gis naa ci yàlla su ma ajal topp waawaaw fa man lii ana ku ma ñeel bii ci moom maanaam fa man lii bii rek mooy fu may jëlee ku ma ci dimbalee sëñ mat laamin dane kenn ci sunu mbokki taalibe naari gànnaar yi bokk ci waa daymaan tudd Muhammad ibnu Hamd al abhami wax na ma ne ak moomee sëñ bi dane ko waaw xanaa bëgg laa dem Makka ak Madina ne ma ne ko ci waaye sëñ bi de fu ma ci dimbale kay laa xamut waaye waat naa ci yàlla ñoo ko bëggee xaala mu ne ma idhab demal ila ahlika jëm ci sa waa kër wa tahayya te nga waaj wa waa fini te nga dikkal ma fii aaxiril xaami ci mujj at mi insha allahu ndéem soob na yàlla na tarafaq nu àndonte fa dahabtu ma dem uslihu di defar min sha'ni ci sama mbir
wa sha'ni ayaali ak mbirum sama njaboot fa ida ana am ci lu may man rek bil xarakati maa ngi yem ci yëngatu ba fa qultu ma ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ne baa ne sëñ bi ci yooyu ma amoon ku ma ci dimbale baa dem Makka ak Madina su ne sëñ bi ne ma da ngay dem sa kër waaj bu ñëwee rek fekk at mi sori ma ànd yow nu dem aji Makka siyaare ji yonante bi ci Madina nee na ma dem tàmbalee waaj rek bëgg toppatoo sama njaboot bala maa del si ci moom yëguma lu may rek dégg yëngatu boobule mooy digganteem ak tubaab yi ci ñu war ko yóbbu ca tukki boobule ñu ne ma daal dina ci musiba ngoogu de inna lillahi wa inna ilayhi rajiun loolu li muy tekki mooy inna naka nun lillahi ñeel nanu yàlla maanaam yàlla nu bind moonu moom lu ko neex ci nun def wa inna te naka nun rajihoona way dellu lanu ilayhi jëm ci yàlla rajihoon bi ak dellu la ilal xabar yi jëm ci xibaar ba nee na noo ngi delluwaat ca xabaar ba maanaam noo ngi dellu di wax di tax sëñ bi bàyyi ko Touba dem Mbàkke Bari foofee ca Jolof xaala Cheikhu Mbàkke Buso sëñ Mbàkke Buso ne fa lamma xasala ba mu amee laxoo ñeel ko moom sëriñ bi alxalaqu firfiri ga minal xarabayni ci ñaari xew-xew ya alxaaribayni ya di aji gaar te xarabil ixtilaati mooy xew-xewu jaxasoo ga wa xarabi shawxi ak xew-xewu cofeel ga mooy cofeelu dem aji Màkka naa daani wona ma wa faawadani te mu waxtaan ak man fii maa ci ñoom ñaar wa shaawarani te mu diisoonteeg man fi inshaa'i mahallin ci sos ab béréb yatamakkanu boobu dana jekku moom sëriñ bi fii ci moom min tamyiisil fariqayni ci ràññeele ñaari kuréel ya min xayrihim ak kudul ñoom wa tamyiisi ak ràññeele ga baynahum seen diggante hum ñoom aydan ba tey li yatamakkana ngir na jekku ahlu taallumi ñi xam lu ga minat taallumi ci xam lu ga suñ Mbàkke bu sa dene nga xamee ne yaari mbir yooyu am na te mooy jaxasoo gi nga xam ne moom la donga yiy jàng ak donga yiy liggéey di jaxasoo ak sax da ci gën a doy waar mooy jaxasoo gi jaxasoo ñeneen ñi bokk te ñoom te sëñ bi bëgg na am nag béréb boo xam ne bu ko nekkee noonu li mën a teqale ñuy jàng féete fee seenum njàng ñuy jàng xam-xam sax féete ci njàngum xam-xam ñuy jàng alxuraan féete ci alxuraan te duñ jaxasoo ñuy liggéey itam beru fee te duñ jaxasoo ñuy jàng kenn ku bokk ci donga itam doo jotee ñoom dara loolu la bëgg nee na mu wooma nag man Mbàkke Buso di diisoon teg man ci loolu ba xam dañ koy amee waaye yana temura ñeel li taalimil qur'aani ñeel jàngale alquran الشيخ عبد الرحمن لو ولتعليم العلم ak ñeel jàngale xam-xam axaahu mbokkam ma الشيخ Ibra Faati Mbàkke yadhabu dana dem maxuma ànd ak ñoom ñaar ñu xiir si bay xima ànd seen ñaari kuréel ilal maxalli bi ci béréb ba aljadid bay aji yees nee na dane woon daal léegi day dem ba ci béréb boo xam ne béréb bu wéet lay doon bu dogu mu yóbbaale sëñ Abdourahman Lo mu jàngale alquran yóbbaale maam Cerno mu féete woon jàngale xam-xam su boobaa nga xam ne kon ñi jàng sax duñ jaxasoo ndax ñi ña nga féete fee ci alquran ci sëñ Abdourahman ñooy féete ci xam-xam bi ci maam Cerno waaye njabootam gi moom du leen yóbbaale sax mooy duuna xayrihim min xiyaalihi ci njabootam nga alxaas ci gay aji jagoo wa zawil xiyaali ak waroom njaboot yi minal ashaabi ci àndandoo yu muy dongo yi maanaam daal ak njabootam du dem dongo mi itam seen njaboot kenn du ci dem su ma xaal topp mu wax lii ñeel ma ne ma wa ante yow idan kon tabaxaa da nga def fii Tuuba ci Tuuba kabiral xaailati di magum njaboot gi yenn si dana wàcc xale ko ci yow ak zuwaaru way siyaare yi bil hadaaya ci addee tuusilu da nga àggale man ka nga xam ne aw salta nam nga ko àggale ilinaa jëm ci nun bi ra'yi ko ci sa xalaat wa taraddu da ngay delloo man ka nga xam ne radatta delloo nga ko wala nam nga koo delloo kullu zalika lépp loolee nag du mu waa faqati ci ak dëppoo min naa ci nun woo midu ak ci ñoom Mbàkke ne mu ne yow da nga fi des ci Tuuba doon magum kër gi nga xam ne ñi bëgg a siyaare bu ñëwee ak seeni addiya dañuy jaar ci yow koo seet ba ne mën naa jàll si ci sa xalaat mu jàll si koo xam ne jàpp nga ne jarul muy jàll si mu bañ a jàll si